Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. sant Serigne Touba bu baax di jaajëfale maam Cheikh Rahim Fall di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér di ko ñaanal ahlul Mbacké gépp noonu nuñ koy ñaanale sëñ Amdi Modou Fall ak njabootu maam Cheikh Rahim Fall gépp di ko ñaanal sama sëriñ sëñ Cheikh Ndigal Fall di ñaanal sëñ Mouhamadan Mbacké mi ay magam ak rakam ci taxawaay bi ñu taxaw ak mbokki taalibe yëpp ci bis bi nga xam ni mooy benn fanu safar nga xam ni sa borom def nañ jagleel nañ ko waa Njaaréem di ci fasaale bu baax mbokki taalibe yëpp di ci fasaale njaboot geek mbokki taalibe yeeg ñëpp di ñaan sa borom ñu def ko ay at yu bari ca kanam di nuyoo nag sama benn wóllëre yoo xam ni bés bi dañ ciy taxaw te ñu nekk ca Ndakaaru kenn ki mi ngi tudd Madieye Babou ki ci des Alaaji Badara Diop Fallou Samb ak sama rakk ju ñuy wax Cheikh Mbaye ñoom ñu am taxawaay lañ ci bés bi dama ci jàppale bu baax may jébbal liggéey bi sëñ Mouhamadan Mbacké di leen sant di sant mbokki taalibe bi yëpp di ñaan lépp lu sëñ Touba di joxe yàlla buñ ci kenn ëppale ñu sa borom defal ñu fan wu gudd ànd ak wér ba nu ñu gën a mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra bu baax a baax a baax waaw di sant ñëpp di leen sant bu baax ci taxawaay bi lii rek moo am solo li fi des mooy liggéeyal sëriñ bi rek yàlla na gën a yàgg waaw yërma nekk ndimbal doole bi barke Sëriñ Tuubaa jërëjëf jërëgeen jëf waaw di kontaan rek ci mbégte bi mbégte Sëñ Mountakha bi ñu doon safar ba yëngoo la sunu àdduna lépp yëngu na safar rek la ñu am amuñu leneen di ñaanal Sëñ Mountakha sunu borom saxal ko fi yàggal ko fi ñu yàgg rek di ko ay dag moom di ko màggal di barke Cheikh Fall kontaan nañ ci yéen kontaan nañ macha allah jërëjëf waa kay kontaan nañ billaay wala xanaa am di mbégte rek di kontaan si gaay rek te moom ñëpp xol yee yëngu ndax lépp sëñ bi la waaw ñoo ngi doon waaj Touba far tombé bés bi lépp mbiru sëñ Touba rek bëgg a doon ay taalibe rek fu mu toll rek di bëggee sëñ bi rek waaw di ñaanal ñëpp jàmm ñu koy teewee ay déwéni déwén si barke maam Serap Fall bëgg nan lool di ñaanal sëñ bi moom lépp di gën a yomb di gën a yemb gaay yi gën a doon ay Baay Fall rek si barke maam Serap Fall waaw xanaa mbokku taalibe gën a góorgóorlu rek gën a am gëm-gëm to xam ne ki ñu jàpp moom jar naa jàpp waaw to am nañ ci moom yaakaar kon bu kenn des gannaaw yëpp yàlla na suñu borom dooleel yëpp rek si barke maam Serap Fall yéen itam seen liggéey jëm kanam si barke maam Serap Fall kontaan nañ baax lii rek waaw noonu la demee nag Serigne Bamba rek ñu dem waaw noonu la demee nag safar gi nii lañ koy dundee xool danoo suñu xol moo sedd barki Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi lépp ñëw waaw pour kii nag moom jaaxal bi sëñ Bamba rek ñu dem Balcom.
Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous.